murid yi ñoo ma soññi waat ne ma nga dem fa gërëmaat di ñëpp maase mën a waat moo yaa di sangub jamono. Seex Muntaxa Bamba la tànn caasal nga doon ci njiit yi koy jëfal lu tàkk tey yaa ko jëfal ngir yow la dénk jamono. sa baay yu baax yi fi newoon ñépp la maafe gërëmoon sa magga yit fañ la tegoon leeroon na gaay jamono. Seex Muntaxa boole nga mboolem seen ngërëm muy yiwu rëy nga fop kolam. Seex Bamba jox la ab cëram li tax nga jiite jamono. Seex Muntaxa te yaay xadiim ngir moo la jox yoon wi nga moom moo tax nga ñëw toog di nu yeem te yàgg ngaa yeem jamono. ba bàyyi jiitoo sa ni des noon ya dire naa leen mu tas yaa jug taxaw jëf ku ne gis say jëfa yem waa jamono. Cheikh Baara yaa ko daa jëfal ne woon ci moom di xaar ndigal lu mës a digle sikkiwul ni yaa ci mën waa jamono. Cheikh Baara dem Cheikh Sidi ñëw nga ngoy ci moom di sàkku yiw baax ak woyof ku la ci raw mësula feeñ ci jamono. Cheikh si fi woon ñàkk ayib magi murid yàgg seen adab boo leen fi fekkoon duñ la dab sa yitte yéem na jamono. bokkoo ci ñi yaa nga ca ñee diiwaan amul fuñ la ko ñee njiit nga fa ñoom ñu di la ñee te njir nga yit fi jamono. Seex Muntaxa yoonu murid ñépp la wekk fonk la lool ngay sunu sak nee naa la woon yaay sunu mbég te yaay mbégum waa jamono. Seex Muntaxa yoonu murid ñépp la naw xam nañ ni doo njir lu ndaw moo tax ku nekk ay ñëw fi yow ngir xam ni yaa moom jamono. yoonu murid yaay seen imaam yaay Bamba tey kenn du ko miim ñépp ngi ñëw di buuf di raam yow yaay sagub waa jamono. Seex Muntaxa yoonu murid ñépp ngi ñaan nga yàgga toog ñi di la seen yow raw nga dex te raw nga teen géej nga gu lambe jamono. yoonu murid kenn di nga tun jàmbatu noot kenn ñaxtuwul sa ay gi Mbàkke dal na xel yaay mbëru mi jiite jamono. te yaani woon ku dem ma dem ku demulin du tee ma dem noo ngi taxaw ngir bëgg a dem wallunu yaa moom jamono. murid yaa yor seen njariñ njiit nga lu yiw maanu xarañ te man nga ñëpp ab sëriñ. Seex Muntaxa yaay Bamba tey ci jamono. yow lu la soob digle nu jëf say digle yow kenn du ko cof ñëpp nga doy ñëpp nga saf siggil yilif nga jamono. yow koo digal bam gàntu ko na xam ni naari ñeel na ko te kenn du wax ba gindi ko ngir yaa di xut bub jamono. sa naal yu rëy nga fi naal jommal naa mbooleem Sénégal ak day gu yaatu nga fi taal te dootu fay ci jamono. pas-pas yaa ko yee salaat murid yaa leen soññi waat diine ji yaa ko taaralaat te yaay ki gën ci jamono. xoolal ba korona ñëwee ku ne di xool num carawee ca nañ la gën a teenawee ngir ni nga déggee jamono. ngir ñaari téeméeri nag ci ay million nga jël jox ki la doy mu jox ko réew mi jëf ju rëy
nga yàgg jëf ci jamono tijaani woote nga jëlaat téeméeri million joxewaat ngir bëgg seen jumaa ji naat béggal nga mbooleem jamono tijaani woote nga jëlaat téeméeri million joxewaat ngir bëgg seen jumaa ji naat béggal nga mbooleem jamono marché Ocass la ku fi bis téeméeri million nga ni cas jox leen ko réew mépp ko gis sam kem amul ci jamono nal nga fi université ngir yokku ndaw ñi ak nité sa jëf yi maa ngi koy noté dinaa ko wax waa jamono xoolal ma ndaw ñi tàbbi woon ci géej ga am ñu faatu woon 20 million nga jëloon jox ñi ñu ba ci jamono xoolal ma ndaw ñi tàbbi woon ci géej ga am ñu faatu woon 20 million nga jëloon jox ñi ñu ba ci jamono dinaa la way ay way ngir yàlla dolli sama may ñëpp a ngi lay